الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة وعلى آله وصحبه. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar del siwaat ak yéen ci rabiul anwaar di gane àdduna suñ sang muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen ndokkeel ci gane àdduna yërmande googu muy suñ sang muhammad sallallahu alayhi wa sallam, innama ana rahmatun muhda. tey nag dañoo bëgg a ñëw wax ci suñ sang muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak kaf ak ree. est-ce que daan na ko def walla daawu ko def? ndax dañoo seetlu ne ci jamono ji yenn boroom xam-xam yi daanaka foo leen fekk jàpp nañ ne xëy ba mooy fuñ la fekk nga nekk abuusan, koo xamante ni dangay guux say lex dooree, jàpp ne lool sax day wàññi ci tolluwaayu boroom xam-xam. ba ñenn ñi sax mën ngaa wax ne dañuy dem ba jàpp ne bëñ sax léegi awra la. ñu bëgg a indi ay leeral ci ne yonant bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo féete kaw ñépp, moom daan na kaf daan na ree, waaye nag daawul wax lu dul dëgg. ndaxte nit ci boppam ni ko yàlla binde ci fitraam, ci natiiram, ci tabiaam, kaf ak ree daf cee bokk. moo tax bi nga xam ne Hanzala ñëw na ci Abu Bakrin ne ko naafaxa Hanzala, Abu Bakrin ne ko loolu doy na waar, lu tax nga wax loolu? mu ne ko man su ma nekkee ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ci jataayam ñuy wax ci wàllu diine, damay sell, waaye su ma génnee nekk di jaxasoo nit ñi di waxtaan ak yooyu duutuma melati noonu. Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu ne ko loolu di la dal de man daf may dal. léegi nañ dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko. biñ demee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko daf ne ko situation bi nga xamante nii ci ngeen di nekk, su ngeen nekkee ak man ñuy wax ci wàllu yàlla ak yu mel noonu, su ngeen ko doon continuer da ngeen dem ba di saafoonteeg malaaka yi. waaye nag saa wa saa, maam àdduna mënta demee noonu toujours. day am waxtu woo xam ne ngir lii la, am beneen waxtu woo xam ne ngir leneen la. ba nga xamante nii sax ku mel ni Seydina Omar radiyallahu anhu ak nim tare woon, waaye léeg-léeg nga dégg ci ay jëfinam yoo xamante ni maanaam jëfini kaf la ak wax joo xamante ni pour tarweex. am na benn ndaw su mas a ñëw ci moom, ab jaariya bu jigéen, bi mu ñëwee Omar ne ko man xaalixul kiraam moo ma bind, ki bind ñi tedd ñi, waaye yow xaalixul li am, ki bind ñi bon ñi moo la bind. ndaw si ne ko loolu nan lay nekke, maanaam li tax nga may wax loolu? mu ne ko waaw, yàlla rek mooy bind ñëpp, mooy bind li am yi, mooy bind kiraam, kon ñun ñaar ki ñu bind kenn la. Seydina Ali radiyallahu anhu daf daan wax naan innal xuluba tamallu kama tamallul abdaan, maanaam xol yi day tàyyi comme ni yaram yi tàyyee. mu ne su ngeen dematee ba seen xol tàyyi, fabxasu laha taraifal xikam, maanaam na ngeen ko delsiwaat, moo xam kaf la wala loo xamante nii day dem ba xol ba amaat nashaat. am na benn saxaabi yi da daan wax naan inni la astajimmu nafsi bil baatil. léeg-léeg naa def baatil googu nag du jubluwu ci neen, waaye laxu rek maa la faidata fii, mooy loo xam ne njariñ la bëriwul. nee na ñu ne ko lu tax nga koy def?
mu ne pour su ma ñëwee te maanaam su ma demee ba jaamu yàlla ba xaw a yokkat su ma defee tuuti laxwu ak waaye su ma ñëwaatee damay amaan nachaat sama activité day dooleekuwaat loolu la ci jublu woon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam malgré humumu daawa bi maanaam ni mu ko préoccupé woon daawa bi ak ni mu metteeg yooyu yëpp mais teewul loolu teewu ko woon muy kaf di ree. dégg ngeen ba tàyyi ñu ne da daan rawante ak Aïcha radiyallahu anha benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam raw ko Aïcha maam bi mu demee ba nekk mag Aïcha raw yonent bi sallallahu alayhi